ñi ngi sàkku ci yéen ngeen wéy di abonné ci chaîne bi di ko partagé te di bës j'aime bi waaw muy gën a yaatu ndax mbokki taal bi yëpp mën cee jot mën cee jëriñu. bismillahi rahmaani rahim asalaamualeykum wa rahmatullah. àllarba mooy dëppoog benn fan ci weeru jumaada assaani ñu gën koo xam ci maamu koor ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-benn ci gàddaay yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ba tey muy dëppoog mercredi 4 décembre 2024 benn fan ci weeru jullit yi bokkul ci bisu fàtte yi bis bu rafet la. kon ni ñuy def mooy ñëw ak yéen ci yóbbalu bis bi ci xadis bi nga xamante ni muslim moo ko soloo yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam diñ ca wax ni amul kenn koo xamante ni di nga jaamu yàlla te laaboo suñ boroom di nangu jaamu yàlla googu. ci noonu tamit amul kenn koo xamante ni da ngay saraxe suñ boroom di la nangul su fekkente ni alal ja ngay saraxe danga koo sàcc. kon nañuy sellal jëf yi di ñaan suñu boroom mu may ñu dugg ci weer wi ci bismillahi rahmaani rahim àggale ko ci alhamdulilah. ñi ngi sàkku ci yéen ngeen wéy di abonné ci chaîne bi di ko partagé te di bës j'aime bi waaw muy gën a yaatu ndax mbokki taal bi yëpp mën cee jot mën cee jëriñu.